di jàpp mer digg nga daal yaa di buur digg nga daal nga yaa di góor waajur la bañ xolam di fuur sa tur wa siiw na dootu far man sunu mali bu fekkee abonné go maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi que laylatil qadri fihi azza al jaaw okay ay waay nee na li ma gis daal wa ana taalibe la Malick kase yàlla na yàlla fay la kase yàlla na yàlla fay la amiin yaa rabbi nee na ñëpp baax nañ nee na ñëpp baax nañ ba mel ni weeru koor ni mu baaxee ni mu gënee yeneen weer nee na noonu la nit yàlla yi gënee ñeneen dëgg la waaye nee na ci biir weeru koor nag daf ci am guddi gu ci gën guddi gi laylatul qadr nee na ko koy séddale radiyallahu taala Maodo. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu chaîne gën a jëm ci kaw jaajëf. nee na nit yàlla yi gënee ñeneen daf mel ni weeru koor gënee yeneen weer noonu la nit yàlla yi gënee ñeneen waaye nee na Alaaji Maalik ci seen biir dafay mel ni digg laylatul qadr ci weer sayyidul qawmin baayam kam kullu jins façon jins nature doomu aadama bu ne xeet yëpp wa kullu sinfin askan yëpp laa wax yëpp melo yëpp waaw jins wa sinfin jins wa sinfin jëmm jee tax buñ ne sinfin melokaan ñoom ñëpp mina naa si nit ñi mboole seen ñu weex nag ak xonq ña bokk nañ gëndaloo far d'accord ci càcculeem bi mboole seen bokk nañ dëppoo Alaaji Diallo Malick am na gannaaw yu wax xaq dërëm gannaaw la xaq dërëm dafa raar redef hadis xaq dërëm dafa raar ba pour nga dégg tuuti sax jaf malaak bi maa koy doog a dégg kay loolu mooy anqa maghrib xaq dërëm gannaaw la boo xam ne pour nga dégg tur wi dafa jaf malaak bi ko gis góor gi neen Seydi Hadji Malick noonu la anqa nit njaraw boobu jafe ba doo dégg malaak bi ko gis nee na noonu la Seydi Hadji Malick jafe gis Cheikh Mouhamadou Fofé baayam parewul Seydi Hadji Ba neen doy na sëkk Cheikhul Tidiane doy na ko sëkk ëllëg yawmal qiyaama bu yàlla ne Cheikh kaay taxaw fi ci kanam jàmm li ma la law lam yanal murid law la yanal khayr sayyidina Seydi Hadji Ba neen ay Seydi Hadji Ba neen Alaaji Ma Cheikh Tidiane amul taalibe Alaaji Ma képp hay kas mu ne Sëriñ Aliou Ba neen bu Cheikh Tidiane amul woon taalibe bu benn taalibe rek la am muy Seydi Hadji Ma képp moom la am taalibe nee na doy na sëkk kër Cheikh Tidiane ëllëg bu ko yàlla ne Cheikh kaay ba wax teraanga bala dafa ci gën a rëy mu génn ne ma faa wàññi sama taalibe